بسم الله الرحمن الرحيم. ndax ku defe ni njàpp kese kese la xamoo lu xew sotti ndox mu jeex déedéet comme jaral na la lii nga dem pharmacie yépp lu fa nekk ci pat nga jënd ko brosse bu ne nga wut ko yàgg sa waa kër yépp xanaa yàlla it moom it xanaa bëggul dara moo tax mu di leen ko wax wa yaj'aluuna lillahi ma yakrahuun la ñu bañ fële yàlla nee na moom lañ may sédd man wa tasifu alsinatuhum alkadib anna lahum alxusna la jaram anna lahum annaar wa annahum mufrituun waaw ki soccuwul deful pat bi ba gémmiñam ënn ku mu jóg nga daw càggante tax yàlla nee na càggante boobu nag bu ko ëpp am na te mooy bi ngeen def sama diggante ak yéen ba lu ngeen bon le xëpp ma bu ngeen fenee xëpp ma parce que fen ngi paasewul wax lu amul ba noppi ni billaahi moo tax jëw yonent bi ak Sayyidatna Aïcha wax naa leen ko bii passé jëw yonent bi am ku seet ci yonent bi rek ndax am lu mu doon leerlu ci daara génn Sayyidatna Aïcha waay kii yee gàttu waay yonent bi ni ko jëw nga ko de mu ni li ma wax dëgg la mu ni li muy dëgg a tax wax nit gannaawam luy dëgg loolooy jëw ni bu dul dëgg kay ëpp na jëw waaw yooyu yëpp nag desiti lekk la yuy des ci sa gémmiñ te boo ko raxasul yàgg yàlla du ngeen wax ba ci bët bi nga xëy rek jël sa noir fumé li ñu naan noir fumé wala verre solaire ah lii lan la nga na jant bi di tey damay ragal rayon X yi ak rayon ultraviolet yi baaxul ci suma bët atam ma jël ay verre solaire ndax mu man ma protéger ci rayon yi et pourtant bis bu ne am na rayon yuy ñëw yoo xam ni moo gën garaaw rayon solaire yi te mooy ki nga jàkkaar lool xool ko bët bu mu la woon ni xeeb koo tax ba bu toogee ci sa wet nga ni lu mu toogee ci sama wet warul toog fii bët bi nga xool nit te fekk ni presque bañ koo tax bu ñu la joxoon tey paaka te nga sañ ko nga rey ko ndax bañ ko xool ba rayon dina ci jóge ci bàkkaar yu nga xam ni bu fekkul ñu protéger sa basira bu sa bët dee xoolati sa basira moom dootul xool innaha la taamal absar walakin taamal qulub allati fi sudur da yàlla nag nee na ni ngay reyee sa bopp ba wut ay noir fumé wut ay verre solaire pour mu protéger la ci rayon yooyu war nga wut yeneen ni lunette yuy tax rayon yële du mën a yegsi ci yow te mooy femm ba sa bët du xool lu mu warul xool doo yebal sa bët mu teg ci kaw nit lu nga xam ni mook rey ko benn la boobu moo gën gaaw moo tax yàlla di ko wax wa qul lil muminina yaghuddu min absarihim yenn xool yëpp na yàllaa koy wax yenn xool yëpp na kon yéen ñi ni maa leen fi bàyyi bu seen bët bëggee jàng ba jël lu ko warul gëmm leen waaw bu dee góor na gëmm bu dee jigéen na gëmm ndax xool bu ëpp la moo yóbbee borom baaxul te xam nga lan moo ci am mooy ñi jàng ci wàllu science di jàng wàllu mécanisme bët wala ñu koy jàng ci appareil photo wala ci ay caméra
toujours image bi ngay xool bu ñu demee ba ci plaque bi ci biir image bi dafay juutu lu am solo la li ma leen di wax parce que bu image bi juutuwul ci plaque bi li ngay xool du net mais booy xool nit xoolu bàkkaar xool boo koy nare gaañ loolu la wuteeg bii parce que moom it image bi ci sa basira dafay juutu mais noonu mu jiitoo ci sa basira noonu lay juutoo ci sa xol loolooy tax bu yàlla gaawul rekk sa xol gaañ la ndax yàlla nag di leen wax ni dee leen gëmm bët yi fu ngeen yégee ni mu ngi leen di bëgg a xooloo seen musiba gëmm leen bët yi waaw ba ca des mooy nopp yi